man dama leen gisee ñu yor ay pompe à gaz ma gis leen yor ay paaka c'est la xam ne ñii dañu ñëw pour yàq dañoo ñëw pour yàq mais ñun ñii buñ leen toppee xajuñu si ñoom waa kër Khalifa Sall waa kër Khalifa Sall moo nekk si ginnaaw parce que nan ngay ñëwee yow rassemblement ngeen yor ay pompe à gaz ay couteau ay jaasi nga xam ne ñii am na lu ñu naroon il faut pas que ñu ragal wax ji buñ ko ragal. est-ce que paaka yi ngay gis ak yooyu da nga ko gis. wallaahi laala maa gis ñu yor jaasi ay paaka maa gis ñu yor ay pompe à gaz man maa ko gis. ñu bàyyi leen si biir nit ñi dañuy ñëw pour saboter jotaay mais la prochaine fois parce que Seydina Mohamed koy jege Khalifa Sall ku la Barthélémy Dias ñëw taxaw suñu jotaay bi dina déggal tey. ñu demandé ñu ba ñu ko autorisé mais Sénégal ñoom moom nday Sénégal Sonko moom nday Sénégal lépp moo fi am ku dul Sonko bëgguñu ndayam les soi-disant opposants ce ne sont pas des opposants ils sont avec le régime pourquoi doo leen gis tey ci ndaje yi la moo doon ñëw ci ndaje yi du ñu ñëw lépp xoolal askan bi néew ci ñoom Barthélémy Dias est un lâche boo ko doon ci ñuy sacrifié est un traître et ce pays ne sera jamais dirigé par un traître Seydina Ousmane Sène moo koy dirigé wala Bassirou Diomaye Faye man maa la ko wax